asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk man kat dama fi amoon ay laaj yu jëm ci sama diine ma bëggoon nga jàppale ma ci. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillah, maa ngi lay déglu. sama laaj bi njëkk mooy dama bëggoon a xam doomu aadama bi su xësee ba mat mukallaf lan moo war a njëkk ci moom. doomu aadama bi su xësee ba mat mukallaf li njëkk a war ci moom ñaari mbir yii la. ba ca njëkk mooy mu wéral ak ngëmam ci ne jullit la. ñaareel ba mooy mu fexe ba xam fardul ayneem maanaam faratay jëmmam lu ci mel ni julli, woor, joxe asaka ak yu mel noonu. jërëjëf ci leeral bi waaye ndax mën na maa xam gannaaw bu ñaar yooyu jàllee lan moo waraat ci moom. li waraat ci moom mooy mu sàmmonteeg diggi yàlla yi, jëf liñ ko digal di bàyyi liñ ko tere kem kàttanam. léegi moom su fekkee ne ndigal li ko sunu boroom daan digal da ko deful woon wala lim ko daan aaye da ko bàyyiwul woon moo xam mu xam ko wala mu ëmpale ko naka lay def. su boobaa day tuub dellu ci boroomam. ndax mën nga ma indil ay leeral ci tuub. waaw, tuub mooy réccu ak fas ne dootoo ci dellu ci sa giiru dund. daganul ci kenn nag mu koy yeexe wala mu naan damay xaar ba yàlla gindi ma, ndax loolu kat mooy màndargam texee di. masha allah. gannaaw bu yooyu jàllee ndax dafa amaat yeneen yu war ci moom. waaw, war na ci mu kàllaf ba tey mu sàmm aw làmmiñam. lan mooy sàmm aw làmmiñam. sàmm sa làmmiñ mooy muy fegu ci wax ci lu xaraam wala mu ciy gëdd ay jullit wala mu leen ciy ŋàññ wala sax mu leen ciy xas ci lu dul xàqi sharia. lan mooy sàmm bët ak naka la koy sàmmee. waraat na ci moom ba tey mu sàmm aw gisam maanaam ay bëtam. nim koy sàmmee nag mooy mu bañ cee xool lu xaraam moo xam ci télé ci téléphone am wala sax mu jàkkaarloog moom. jërëjëf ci leeral yi am na solo. di la jox rendez-vous ba beneen semaine insha allah. ñoo ngi lay sant bu baax yow mi doon seetaan vidéo bi tey sàkku ci yow nga abonné ci sunu chaîne boobu di 3i TV te partager message bi.